voilà ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm leen sant yi am mbégte jàkkaarloo yéen ci sunu page Facebook mu nekk loo xamante nag bëriwul luñ koy def ci sunu page ndax la plupart du temps suñuy wax 24 médias lañ ñuy gën di xaar waaye tey jii suñuy ñëwee ci sunu page dafa am lu muy wund li muy wund mooy sunu engagement politique bopp la xamante ni amul dara lu ko jotali ak 24 médias nga xamante ni dafa am contrat de communication ak ki nga xamante ni moom mooy le maire sortant nekk Déthié Diouf donc ba tax na bañ a mélanger mbir yi moo tax ñu ñëw sunu page Facebook bopp fas yéene te def li nga xamante ni moom mooy suñu live fas yéene àddu ci li nga xamante ni moom la ñu dëgmal muy élection locale yu 2022 yi nga xamante ni sunu mbiru bopp gox-goxaan yi ku ci nekk yow yaay seet kala doy ka nga xamante ni profil bi nga xamante ni jàpp nga ni moom moo gën ci sa commune ñu voté ko ñu nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ñu seetaan fii nii ci nuyu bu baax sunu mag joojule nga xamante ni moom mooy Adama Pouy nekk ba Italie ñu koy ziar bu baax Adama ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu Mariama Sarr ñu ngi koy ziar moom it nekk mag ci ñun kooku ci Mbour Séréer di nuyu Ndey Awa Sarr Dame Fall ñoom ñëpp ñu leen di ziar bu baax a baax di ziar képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo tat gi ñu leen di ñaanal jàmm ku ci nekk la nekk sa xol yow yaa ko xam yàlla ko sunu borom def lu kawe sa njort ñu ziar bu baax kilifa diine yi di ci tàmbale comme ni ñu koy faral di defee ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nekk xalif général des Mourides di ziar Serigne Babacar Sy Mansour nekk xalif général des Tidiane dem këru diine yi yëpp ziar xalif généraux yi di leen ñaanal fan wu gudd ak wér di ñaan sunu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko mu may leen fan wu gudd ak wér ba naal yi nga xamante ne naal nañ ko ngir liggéeyal ko diine sunu borom kattanal leen ba ñu def ko mu nekk loo xamante ni njëriñ képp lay jur ci umma islamique bi yëpp ñu nuy bu baax waa jàngu bi monseigneur jël suñu nuyoo di ko teg ci loxoom mu jottali ko mbooleem chrétien ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi ndax nag Sénégal loolu la baaxoo laïcité ñu koy dund dialogue islamo-chrétien ñu koy dund mu nekk réalité sénégalaise nekk exception sénégalaise ndax bari na ay réew yoo xamante ne tey jii boo fa demee ils n'ont pas su faire ce mélange subtil entre les différentes communautés religieuses fexe ba mu am symbiose seen diggante ñuy dund ci loo xamante ni stabilité ak cohésion sociale képp moo koy wund ñu leen di ziar bu baax Ndey Awa Sarr ñu ngi koy ziar di ko jaajëfee ci intérêt bi mu am ci li nga xamante ni ñu ngi koy def di ko wax ku ci gërëm bu baax a baax ñuy wax ne rek dañuy tàggu sunu borom mu teel ñu sunu làmmiñ bu lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rotal ko mooy kaddu ñaan sunu borom mu nekk kaddu yoo xamante ni du xotti benn yoon worma te dina neex a dégg ndax nag ñëpp xam ne fi ñu jëm laaj na ay nit yu dal ay nit yu ànd ak seen sago parce que le Sénégal ne s'arrêtera pas le 23 janvier 2022 commune bu Tataguine du taxaw le 23 janvier 2022 luy jàll la rek ba tax na dañuy woo képp koo xamante ne acteur politique
danga ci ànd ak sa sago ànd ak sa dal ba acte booy posé da nga teg li nga xamante ne moom mooy commune bu Tataguine ci kaw ndax mooy li nga xamante ne moom moo ñu boole mooy link bi nga xamante ne moom mooy lëkkale ba tax ku ci nekk lépp looy def na nga ko teg ci kanam bu ko defee daañu continuer di xoolante ci ay biiri bët loolu weesoo ndax am na loo xamante ni gàcce la bu fekkente ni am na gàcce boobu du dara lu dul am ci melokaan wala nga yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bu ëllëgee si biir di nga jàkkaarloo wala nga tase ak sa ñoñ di sëgg wala ngay réeral wala bokk nga am kersa ci moom kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene yëkkati du ay tontu parce que ñun weesu nañ loolu ñuy nuyu bu baax a baax Mariama Sarr nga xamante ni moom lay wooyee la gardienne du temple. Mariama ñu ngi lay ziar bu baax di ziar njaboot gépp di dellu siwaat rek ci li ma doon wax dama wax ne Tataguine ñun ñëpp ñoo ko bokk te kaddu yi ma yëkkati du ay kaddu tontu waaye ay kaddu leeral la ndax yàlla dimbali nañu li nga xamante ni moom mooy collectivité territoriale am nañ ci une modeste expérience ndax déjà man ci sama jimu bopp 2002 bu ba léegi def na fukki at ak juróom-ñeent 19 ans 2002 déjà bokkoon naa ci commission de passation des marchés déjà alors que j'étais même pas conseiller 2009 ma nekk conseiller rural 2014 ma nekkaat conseiller municipal donc ngeen gis ni yàlla dimbali na ma nekk conseiller rural nekk aussi conseiller municipal ma fekke transition boobu nga xamante ni mu ngi opéré en 2014 donc ma nekk un témoin privilégié fekke lu bari ci loo xamante ni doxal nañ ko ci conseil rural ak conseil municipal ma xam ci lu bari loolu may ma en tout cas légitimité boo xamante ni dina mën a tax ma toog wax lu nit ñi mën a dégg ndax ñu bëree ngi nii di wax ci wàllu commune wala ci communauté rurale te yàlla xam na ni xamuñ ci lu bari ñu mel noonu dañuy gën a réeral nit ñi moo tax toujours damay wax ne ñi war a wax dañ leen di war di may opportunité ñu wax parce que bu ñu waxee rek dinañ gindi nit ñi ñu gën a xam comment les choses fonctionnent contrairement à ce que disent beaucoup d'acteurs politiques. C'est extrêmement important diggante bi nga xamante ni nekk naa conseil rural ak conseil municipal nekk ma woon koo xamante ni dafa sori woon lool fi nga xamante ni foofu lañ doon waxtaan di ko décider j'étais au cœur des instances occupé ay postes de responsabilité yu bëri yoo xamante ni permettre na ma parfaire sama expérience mais aussi ma xam ci lu bari kon tey jii yaakaar naa ne bu ñu tàmbalee campagne wax yu bari di jib dana jaadu man ak ñi mel ni man daal di jóg wax bu ko defee dinañ gindi askan bi loolu dina leen permettre ñu mën a def ay choix sur les profils qui sont déjà avancés daf ci am solo parce que ñi prétendre nekk des maires warul li nga xamante ni moo war a motiver choix nit ñi warul nekk di ay querelle crypto personnel diw neexuma diw mos na maa def lii déedéet
li nga xamanteni mo wara nek le soubassement du choix de tout un chacun dafa war ko war a sur la base d'un programme parce que lolu mo ñor tàtt gi diw xess na diw ñuul na diw neexuma diw dem naa fa mu def ma lii loolu warul nekk li motiver le choix des uns et des autres donc loolu moo tax ma ni ñi nga xamante ñoom ñooy acteurs politiques yi nekk sur la scène politique dañu war a hausser le débat yëkkati ko mu nekk un débat programmatique un débat boo xamante ne dañ ko teg ci xam-xam teg ko ci loo xamante ni moom mooy jëmale commune bi kanam plutôt que di sànnante ay kaddu yoo xamante ni boo ko xoolee ba ci biir leneen la waaye bokkul ci li nga xamante ni amal na njëriñ commune bu Tataguine nañ jogante ci ay programme teg lépp ci xam-xam et les populations vont arbitrer loolu dafa am solo moo tax tey jii dinaa ñëw ci pàcc bu am solo parce que lii ndorteelu vidéo la ci biir une série de vidéos boo xamante ni dinaa ko def di waxtaan ak nit ñi ci li nga xamante ni jàpp naa ne dana leen amal njëriñ bu fekkee ne dañuy def des choix tey li may njëkk poñ bi may njëkk jël mooy ñëw d'abord ci li nga xamante ni xew na biir Benno d'abord bu ngeen fàttaliku njiitu réew mi président de la république bi mu demee fi nga xamante ni moom mooy Kaffrine bi muy def sa tournée économique dafa waxoon demander à tous les responsables que comme moom la ñu jiital dañ ko wóolu ku nekk donte am nga ambition na nga toog déglu ko ndax yàgg nañ koy déglu di ko wóolu muy conduire toujours liste Benno Bokk Yaakaar vers la victoire waxoon ni nañ ko may le temps mu def ay pexem ba xool ñi nga xamante ni jàpp na ne ñoom la wóolu ngir ñu conduire liste Benno Bokk Yaakaar yooyu les 557 candidats Kaffrine la ko waxee woon jamono di dox ba njiitu réew mi génne li nga xamante ni moom mooy liste yooyu mu am des frustrations de part et d'autre ci gox yu bari ñi di naan man la waroon jëluma waaye dinaa demal sama bopp bari na gis nañ ko fa bari su ngeen demee Kolda am na fa suñu demee Bignona am na fa bu ñu demee Saint-Louis am na fa bu ñu demee Dakar am na fa ak feneen ba ci Mbour donc pour dire que choix neexul parce que tubaab dafa wax ne qui choisit élimine munoo def un choix te éliminer parce que quand on parle de choix c'est parce qu'il y a soit plusieurs prétendants. Donc quand le président a fait son choix naturellement il y a eu des candidats yoo xamante ni amoon nañu ambition bi prétendent quand même nekk des maires wala des présidents de conseils départementaux naturellement décision bi président jël du leen neex te loolu kenn du leen ko baña parce que képp kuy politique quand même quoi qu'on puisse dire fala budde di nga am li nga xamante ni moom mooy ambition dañ leen koy nangu mais il faut aussi ñu jàpp ni képp ku nekk ci parti am na lu la tënk
muy la discipline de parti parce que parti ak ay charte ay texte ñoom ñoo ko lal bés boo ci xottee charte wala nga xotti kii bi naturellement mën nañu wax ne sax yow yaa exclure sa bopp c'est la règle générale un peu partout dans les partis politiques loolu moo am même si quand même on peut discuter sous un autre angle que au nom de la liberté au nom de l'ambition pour tout homme politique waroon nañ gën a en tout cas permettre à toutes ces personnes ñu mun a éclore li nga xamante ni moom mooy seen ambition mun a dem en tout cas au nom du parti en tout cas mën a dem wuti li nga xamante tenter seen chance bu leen yàlla mayee ñu am ñu xam ne noonu la je suis tout à fait d'accord waaye président bi nga xamante ni def na son choix mu am ñenn ñoo xamante ni jóg nañu bugg a travestir li nga xamante ni moom mooy les choix du président parce que am na ñoo xamante ni jóg nañu di wax ne président moom moo parrainé seen candidature parallèle bari na ñu ko wax et c'était quand même normal et impératif que le président de la République Macky Sall daal di ci indi ay leer bi mu demee fi nga xamante ni moom mooy Paris mu àddu jëmale ci pour que nit ñi mun a xam ce qui se passe réellement ce qui s'est passé parce que jiiñ nañ ko lu baree bari loolu la ñuy déglu d'abord door a ñëw nag def ci taxaw seetlu parce que njiitu réew mi indi na ay leeral yoo xamante ne kenn du ko natable ci ñi nga xamante ni dañuy wax ne moom moo parrainé seeni candidature parce que c'est des membres de Benno des membres de l'APR qui ont choisi de déchirer li nga xamante ni moom mooy le choix du président et de mettre une liste parallèle pour demal seen bopp. Alors pour être un peu plus clair le président addu jëm ci pour gën a leeral ñi nga xamante ne quand même ñoom ñoo ko doon déglu parce que loolu aussi il avait le devoir en tout cas donc de soulever le coin du voile pour qu'on puisse voir exactement ce qui s'est passé léegi loolu la ñuy déglu njiitu réew mi ci li nga xamante ne wax na ko déglu ko bu baax déglu ko avec attention ndax wax naa leen ne tey dañuy bëgg di leeral pour que kenn du lëndëmal ñi nga xamante ni moom mooy askan bi. ci élection locale du fi am waaye nag mbokk yaa ngi réew ma kon nag na ngeen leen wax ñu jàppale liste Benno Bokk Yaakaar boobu mooy liste bi ma cautionné bu ma ko waxee noonu nag xam naa dana am ñu ko politiquer ndax am na si tuuti gox yoo xam ne benn autorisé naa ñu am fa ñaari liste parce que dañ doon bañ suñuy voix di tasaaroo waaye loolu tuuti gox la fu ci mel nu Kolda bàyyi nañ mu demee noonu fu ci mel nu Bignona par exemple voilà li ci des nag moom am na aussi yeneen i gox yoo xam ne bu ñu leeree ne lépp ñu na alors au lieu nga tere Moussa bàyyi Demba mu dem da nga naan yéen ñaar ñëpp dem leen ku gañ a baax na waaw dërëm bi du génn gaal gi waaye nag am na ñoo xam ne dañuy mbubboo président te cautionné wu ma leen joxuma leen benn caution voilà loolu lu ñuy leeral la balaa élection yi jot li ci def nag moom Sénégal coow kenn mënu ko fa jëlee. voilà ñun ñoo ko déggandoo donc li mu wax dafa leer c'est très clair te dinañ ci def taxaw seetlu pour leeral benn mbir boo xamante ne dafa xew commune bu Tataguine njiitu réew mi dégg ngeen ko nee na am na benn ba ci ñaar benn ay liste yoo xamante ni moom moo leen parrainé mu cité nommément Bignona ak Kolda parce que boo demee tey Kolda Mame Boye Diao le directeur des domaines moo fa nekk jàkkaarloo ak le duo Bibi Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Moussa Baldé le ministre de l'agriculture xam nga ñaari liste yooyu tout le monde sait que
vainqueur bi ci ñaar ñooñu lay génne ñaari liste yooyu lay génne loolu on n'en disconvient pas amul sax ma dem te ñëw loolu xel nangu na ko même situation boo demee fi nga xamante ne moom mooy Bignona loolu c'est très clair mais boo jëlee kaawu Tataguine dañu xóotal analyse bi bu baax parce que président dafa wax ne boo yenee ci demee ci yenn gox yi nga xamante ni ñu ni neen la danaa boo autorisé Moussa bàyyi Demba mun na indi ay frustration dama leen di wax dem leen ku gañ a baax na mais dafa ne bu fekkee ne ñu ni neen la mais Tataguine du ñu ni neen Tataguine du ñu ni neen parce que y a Issa Sall qui est un acteur de premier plan sur le plan politique au niveau national et au niveau local mu nekk un ministre conseiller du président de la République mu nekk un concurrent très sérieux à la course may rappeler ne bokkul Benno Bokk Yaakaar donc bu ñu lëndëmal nit ñi ce qui s'est passé à Tataguine c'est très clair il faut que les choses soient très claires ce qui s'est passé mooy am nañu xotti li nga xamante ni moom mooy la décision du président loolu nag du ma addu à sa place parce que moom mooy borom kër lu xew këram il lui revient de droit mu lijjanti ko di ñun ñoo koy lijjanti mais toujours est-il que li nit ñi naan président moom moo parrainé seen liste loolu laa bëgg askan bi xam ne c'est totalement faux président n'a rien à voir avec le cas de Tataguine ma déglu Thérèse Faye mu àddu ci sujet bi wax ci lu leer et en filigrane mun nañu retenir ne dans tout le département de Fatick du benn liste je reprends du benn liste boo xamante ne parallèle boo xamante ne njiitu réew mi pare na ko parce que ñun aussi on a nos sources am nañ suñu source bu baax ñu on se renseigne dañu nekk ci multimédia yàlla dogal ñu boole ñu ak ay nit ñoo xamante ni à tous les niveaux dañuy am des informations yoo xamante ni yu fiable kon luñ ci wax duñ ko wax nii rek à la légère donc am na fu ñu koy teg loolu pàcc bu njëkk la woon ñu bëggoon leer ko bi ci tegu mooy Massène maa ngi lay nuyu bu baax dégg naa li nga wax bu fekkente ni am na lu la indisposé ci kaddu yi sama invité def ñu ngi la koy jéggalu parce que yow sunu frère nga au-delà de tout tu es un frère pour qui on a beaucoup de respect et beaucoup de considération Massène yow xam nga man xam naa xam nga suma diggante ak yow donc politique la politique étant ce qu'elle est je pense que j'en appelle au dépassement de tout un chacun ku ci nekk xam ne lu fi waay wax aussi je connais Aliou je connais l'homme et je sais que dans son intime conviction il n'insultera aucun opposant xëy na déggin moo jafe Massène mais ñu ngi lay ziar quand même di la wax ne danañ waxtaan man ak yow parce que ay xarit lañu ay mbokk lañu donc ñu koy ziar bu baax a baax Massène alors ñu ñëw ci beneen kàddu boo xamante ni jib na ñu bari luñ koy dégg surtout à Tataguine dañoo faral di dégg ni ay nit di naan maire defu fi dara maire defu fi dara maire amul programme dama jàpp ne acteur politique yi wax loolu man dama gëm ne sax ñeneen di déglu joxuñu leen cër joxu leen cër ndax dama jàpp ne nit kenn du la jox
une collectivité territoriale 7 ans durant defoo fa dara loolu xel ci boppam moo ko mënut a nangu Sénégal nag yomb na ñu wax un maire defu fi dara loolu yomb la tey bu ngeen defoon un sondage dans toutes les collectivités territoriales du Sénégal ba mu daj réew bu ngeen defoon sondage réew mi ba mu daj laa wax amul benn maire bu nekk Sénégal bu mësul dégg def fi dara kenn koo ci laaj rek dina ne mës nañ maa wax ne defoo fi dara donc loolu xëy na nekk na kàddu goo xamante ni duñ ci sukkandiku bu baax mais dina baax ñu leeral li xew Tataguine ana lan lañ ci mën a jàpp que retenir du mandat de Déthié Diouf c'est important parce que wax na leen man je suis un acteur privilégié un témoin de tout en amont et en aval parce que yàgg gi ma yàgg ak moom ànd ak moom ñu nekk conseil Dekkal Ngor depuis 2009 booba taroon na trop avec la toute puissance du PDS ñun ñu nekkoon à côté avec des moyens dérisoires vous imaginez même pour campagne suñu budget de campagne 200 000 la woon ak benn Jakarta ma am benn anecdote boo xamante ne toujours je me plais de le rappeler le jour du scrutin bi ñuy voté en 2009 alors ñu amoon luye woon benn ñànkaru kalandoo Thiadiaye moom lañ doon defee le tour des bureaux de vote pour ramasser les PV alors bi ñu jógee bureau de vote bu Kamiak bi ñuy ñëw ba bu ñuy weesoo yeel diggante yeel ak Tataguine ci xur yi foofu la oto bi paana ñun ba nañ fa def pratiquement 1 heure de temps il a fallu que Déthié ci boppam woote këram ñu takk saret pour jël si vous imaginez donc pour vous dire que yombul woon quand même et boo xoolee suñu parcours politique ba mu dañ on n'a jamais été insolent mun nga laaj ñi nga xamante ne ñoom lañ ko seqaloon ñëpp du kenn koo xamante ne am nañ ak moom xarma yàlla bu ay kàddu yu ñu yëkkati wala jëf bu ñu jëf jàkkaarloo ak moom non moo tax may wax toujours j'en appelle quand même à tous les acteurs politiques ku ñu def focus sur des débats programmatiques focus sur des discours programmatiques c'est sur cette base là que la ñuy dimbali askan bi ñu mën a def des choix judicieux def choix boo xamante ni moom mooy nekk le profil qui vont diriger cette commune c'est extrêmement important bu ñu nee amuñu programme loolu c'est méconnaître le fonctionnement d'une commune may rappeler ne en 2013 le Sénégal dafa le président de la République plutôt dafa teg un programme bu ñuy tuddee plan Sénégal émergent mu nekk un document de planification boo xamante ni moom mooy ñoddi lépp loo xamante ne nag développement Sénégal la sur tous les secteurs moom mooy le plan Sénégal émergent le plan Sénégal émergent li nga xamante ni moom la bëgg a def du lenn lu dul teg ci réew mi des territoires viables porteurs d'un développement durable loolu nag boo ko déggee mooy mu nekk ay gox-goxaan yoo xamante ni ay gox la yoo xamante ni ñoom ñooy sous-tendre li nga xamante ni moom mooy développement réew mi loolu kuy como doo mën a bokk ci le rendez-vous parce que plan Sénégal émergent c'est jusqu'en 2035
loolu buñ la ko waxee yow en tant que acteur politique yàlla dénk la une mairie nga xam ne d'abord da ngay dem ci li nga xamante ni moom la état tekki daal di la ko takkal ne la doxalal muy les 9 domaines de compétence nga xamante ni moom la état bu Sénégal jox les collectivités territoriales ne leen doxal leen may rappeler c'est 9 donc domaine de compétence yi domaine def ci bokk muy suuf si état daf leen jox foncier ko collectivité territoriale ni leen doxal leen bokk nañ ci environnement et gestion des ressources naturelles environnement mooy càkkeef bi ak ressources naturelles maanaam lépp loo xamante ni meññeef la wala bokk ressources naturelles mal mu ngi ci kaw suuf garab yeeg ndox meeg tout ça ne ci biir suuf si ak lépp loolu yëpp c'est des ressources naturelles mu daal di état daal di ko jox gox goo xam ne leen doxal leen bokk na ci santé muy paj mi wér-gu-yaram bokk na ci quatrièmement troisièmement mooy santé population et action sociale lu mooy troisième volet bi quatrième bi nekk jeunesse sport et loisir ndaw ñi loolu ci domaine de compétence yi la bokk na ci culture caada bokk na ci domaine de compétence yi sixièmement bokk na njàng mi ak njàngale bi éducation septième domaine bi planification la maanaam tëralin bokk na ci huitièmement li nga xamante ne moom mooy aménagement du territoire neuvième nekk urbanisme ak habitat lii mooy li nga xamante ni gouvernement central tekki na ko moom xam ne moom moo ko moom da koo tekki takkal ko gox-goxaan yi ne leen doxaleen mais terewut maa ngi leen di bàyyee bët maa ngi leen teg bët di xool naka ngeen koy doxale alors ñun bu ñu ñëwee en 2014 pour ñu mun a capter loolu nga xamante ni moom la état bu Sénégal tracé muy le plan Sénégal émergent leen baax li may wax parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi naan amuñu programme ce qui est totalement faux d'ailleurs te xam naa ne ñu bëri xamuñ ne sax lii xew na ci commune bi ñu ñëwee li ñu njëkk a def mooy dañu am un financement du PNDL boobu moo financé pour ñu def li nga xamante ni moom mooy le plan communal de développement plan de développement communal le PDC comme solo pour nit ñi xam ko ku nekk xam na ni pour un maire qui est sérieux maire boo xamante ni bëgg na doxal li nga xamante ni moom mooy commune un maire sérieux mënuloo ñëw à la tête d'une commune di def li tubaab di tuddee pilotage à vue maanaam di tëñëx di dem doo xam li ngay def lan la donc préparer woo ko planifier woo absolument rien Déthié c'est un intellectuel ñi ko wër c'est des intellectuels yoo xam li ñuy def am une modeste expérience parce que Déthié lu mu tuuti def na 5 ans comme adjoint door a nekk maire donc c'est très tôt imprégné ci li nga xamante ne moom mooy doxalinu commune rurale ñu nekk une équipe boo xamante yàlla dimbala ñu nekk à cheval entre la communauté rurale et la commune donc cette transition ñun dañ ko fekk nekk des acteurs donc ñu am un document de planification boo xamante ne waa PNDL ñoo ko financé mu nekk un document inclusif boo xamante ni inclusif buñ ko waxee mooy dañ ci associer population yi dans la conception et dans la mise en œuvre gis ngeen des équipes à l'époque yi nga xamante ni demoon nañ dans tous les villages recueillir toutes les informations émanant de la population sur tous les domaines santé éducation environnement tout bàyyiwuñu benn secteur parce que nit ki mënuloo jël une commune fas yéene ko doxal te xamoo ci le minimum war ngaa xam sa commune superficie bi lumu population bi lumu parce que c'est ça un document de planification lépp looy def rek ci document boobu ngay sukkandiku pour mën koo def
mu nekk un document boo xam ne dafa jël une durée de 6 ans bépp action boo xam ne yëkkati nañ ko di ko def ci biir commune bi ci document boobu lañ ko tibbee. Et ce document-là dafa méngale li nga xamante ne l'État central son document de planification muy le plan Sénégal émergent ñun suñu plan de développement communal dafa ñëw arrimé wu ci biir ndax nag boo yoree gox-goxaan lépp looy def dafa war a bokk ak li nga xamante ne État central politique am bi muy doxal daf ko méngoo dañ koy méngale xam sa domaine de compétence mais gis nañ ne des fois nga dégg sax c'est des acteurs politiques di naan maire wàllu liggéey wàllu chômage mais les communes n'ont pas pour vocation de créer des emplois l'emploi bokkul sur le domaine de compétence il faut que les choses soient très claires nit booy aspirer jël une commune c'est le minimum nga war a xam y a un minimum boo xam ne dañ ko war a xam y a un minimum ñun amuñu vocation créer des emplois déedéet mais par contre la politique de l'emploi de l'État ñun ay relais lañ ci gis ngeen li nga xamante ni moom mooy le programme xëyu ndaw ñi État bu Sénégal lancé ko à la suite des émeutes de mars 2021 commune bu Tataguine joué ci sa partition dans la facilitation mais dans l'information pour que les jeunes am au moins information bi pour que les jeunes ñu faciliter leen li nga xamante ne mooy la constitution de leur dossier c'est extrêmement important donc ñun au niveau des collectivités territoriales relais la ñuy doon bu état lancé dara bu fekkente ne nekkul ci suñu domaine de compétence ñun xam nañ lañ ca war a def te loolu du lenn loo xamante ne ñun réere nañ ko on a un programme donc pour en revenir au plan communal de développement damay ne acteurs politiques yi lañ dem xooli ko voilà un document inclusif un document qui est complet boo xam ne bàyyiwul dara ci Tataguine ku bëgg a xam Tataguine ni mu bindoo population bi santé jeunesse environnement tout économie tout boo demee dans ce document man ku ma saisir je vais t'envoyer le document donc à la version numérique nga lire ko c'est extrêmement important parce que mënuloo prétendre diriger une commune te le minimum xamuloo ko le minimum xamuloo ko donc dans ce document nous avions listé des priorités et c'est sur la base de ces priorités que lañu accès li nga xamante ne moom mooy suñu politique de développement dans la commune danaa ci ñëw ñu nuyu Gabriel Sène bu baax a baax sunu jarbaat jooju nga xamante ni mu ngi ba Sédhiou di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Ndiaye nekk lycée de Fimela koy ziar bu baax a baax di ziar également ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi topp ci li nga xamante ni moom mooy sunu live bi may wax ne rek pour rappel que pàcc bu njëkk la ci série de vidéos bi yi nga xamante ne fas yéene nañ koo def ngir leeral lu bari donc pour wax leen ni c'est sur la base de ce document nga xamante ne c'est un document de planification parce que planification mooy lan mooy li nga xamante ne da nga ko tëral ne lii su ma koy def fii laa ko jëme lii laa koy defee nii laay def ba am li ma koy defee ak ñii ñoo tax ma koy def c'est ça la planification parce que wax naa ko sànq on ne peut pas tenir une commune di def pilotage à vue donc di tëñëx non il faut nga am un document de planification sur lequel ci ngay sukkandiku pour mener tes actions et c'est ce qu'on a fait au niveau de la commune tey jii dans la priorisation de nos actions dañu jëloon li nga xamante ni
moom mooy ndox mi parce que c'est un volet social qui est extrêmement important fexe ba ndox mi au moins ñu fexe ba dugal ko dans chaque village maintenant liy jëlee ndox mi ci tuyau bi dugal ko ci kër yi nag loolu c'est des branchements sociaux mais le premier défi c'était de faire en sorte que l'eau ndox bi dem ci bépp village boo xamante ni les 15 villages de la commune ñu fexe ba ndox mi yegg foofu moo tax su ma déggee ñuy naan 75% de la population n'ont pas accès à l'eau c'est parce qu'ils n'ont pas compris le travail qui a été fait au niveau de la commune pour permettre au moins que ndox mi mën a dugg ci village yi n'ont pas compris et c'est vraiment dommage parce que population bi dañu war a gën a approprier wu li nga xamante ne moom mooy mairie wax naa leen ni tout ce qui est fait à la mairie toutes les plénières sont accessibles au public nit ñi il faut ñuy nangu suñuy voter budget ñu ñëw toog kenn du leen génne parce que les plénières sont ouvertes au public c'est comme à l'Assemblée nationale plénière da ngeen di gis public bi yéeg ci kaw di seetaan c'est vrai que boo ñëwee yow boo nekkul conseiller tu n'as pas droit à la parole mais tu as la possibilité de griffonner li nga xamante ni moom moo la jaaxal nga glisser ko à un conseiller mu défendre ko mais on a une population qui est très loin de sa mairie très loin de son conseil municipal xamuñu ci lu bari ba pare nekk sous l'arbre à palabre des fois nga gis ay ñoo xamante ni li ñuy wax wóor na leen seen akulaay taala di dara wóoru leen ci ñu koy yëkkati te loolu sunu borom bëgg ko nit ñi nañuy wax dëgg kulal xaq wala kanamuran waxal dëgg donte dañ lay rey loolu sunu borom loolu la wax donc il faut que les gens puissent s'approprier li nga xamante ni moom mooy le conseil municipal ñëw di fekke les plénières xam comment les choses se passent ñàkk xam boobu di leen di pousse ba ñuy naan lekk nañ budget bi budget dañ koy lekkee budget nga xamante ne c'est le trésor public boo koy gérer lu leer kayit yu leer mooy tax nga génne fa xaalis le maire en question mënu fa génne 1 franc il le sait maire mënu fa génne 1 franc c'est pas comme ça qu'on bouffe un budget c'est pas possible dafa am ay procédures légales lépp lu bokkul ci budget bi mënoo fa jaar pour génne xaalis mënul nekk c'est des rubriques yoo xamante ne c'est l'État du Sénégal moom moo ko bind ñun dañ ci ñëw rek sof ci suñu nga xamante ne mooy suñuy soxla looluy dëgg nomenclature budgétaire dafa am nu mu tëddee na nit ñi jéem a jàng xam comment fonctionnent les choses loo nekkul taalibeem mënoo nekk sëriñam wolof njaay ko wax dañu toll foo xamante ni xamuma du yoon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sang bu baax boobu boo doon naan xam-xam xaw ma bokk ci yàlla ñëwaat ne xam-xam jar naa dem ba Chine kon nañu ut xam-xam di jege ñi xam ñu leen di wax xamal leen parce que boo buggee aspirer à de hautes responsabilités il faut nga accepter jege ñi xam ñu xamal la waaye rëy du la yokk waaye da lay wàññi nit nag mënoo boole xam lépp waaye boo wàccee sa bopp nangoo jege ñi xam danañ la xamal wax la kon ñun dañu teg suñu action sur un document de planification liste des priorités ndox ci la bokk ma doon wax sànq ne ñi doon naan on n'a pas de programme yaakaar naa ne
bu ñu dégloo li may wax dinañ xam bu baax ne ñun tëbuñu di def pilotage à vue sunu mbir sunu action dañ ko inscrire ci un document boo xamante ni il est sur place. Je sais que beaucoup d'acteurs politiques yoo xamante ne tey jii ñu ngi wax naan dañoo soxla commune bi demuñu sax visiter ce document là et je vous assure que c'est un document qui est extrêmement important pour tout candidat qui aspire diriger cette commune. dañ dem xooli ce document. Donc c'est sur la base de ce document qu'on a inscrit notre politique d'accès à l'eau potable. Nous jëlee ko Poultok parce que boo jëlee toujours mooy citer le village de Bakobouf, c'est extrêmement important parce que la situation de Bakobouf, parce que wax na leen ne foofu c'était une question de santé publique. Ndox ma fa nekk dafa am une teneur chimique boo xamante ni dafa demoon boy am indi xale yi tout tànk yi ay jafe-jafe ci seeni yax. Donc il fallait au niveau de la mairie, en accord avec les autorités sanitaires qui ont tiré la sonnette d'alarme, donc il fallait obligatoirement que ñu jël fexe def ay pexe ba tuyau bi dugg fi nga xamante ni moom mooy bàkk boobu ñu jële ko Poultok gas ko ba pecc max. Donc c'est très clair. Branchements sociaux yi nag ñu ngi def le reste. Branchements sociaux dafa nekk un programme boo xamante ni mënul ñëw satisfaire tout le monde. C'est par G et c'est sur la base de ces G que nous avons ci la ñuy def le dispatching. ci la ñuy def le dispatching. Donc yaakaar naa ne tey jii boo demee dans les 15 villages dugal nañ fa quand même tuyau bi tuyau ndox mi dugg na fa. tuyau ndox mi yegg na fa dans les 15 villages pratiquement. Donc kon yaakaar naa ni nit ki il est important d'aller vers l'information xam li xew bala nga addu ci yenn yi. amuñu programme ay waxi caaxaan la parce que ñun on n'est pas sorti de nulle part. mënu jël commune di ci def pilotage à vue suñu action dañ koy inscrire ci ay bases yu claires ay bases yu wóor. bases yu claires ay bases yu wóor léegi nag il faut que nit ñi di xam li nga xamante ne c'est le factuel, c'est des faits. Tataguine dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy les jeunes communes yi nga xamante ni par le truchement de l'acte 3 de la décentralisation